بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala di julli ci sangu-sang yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw tey ci hadiisu sunu yaay Aïsa radiyallahu anha ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy jàngal li ngay ñaan bésu laylatul qadar wala nga yaakaar ne yaa ngi ci laylatul qadar li ngay ñaan. sunu yaay Aysata radiyallahu anha mu ne qultu ya rasulallah dama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araayta xanaa dooma xamal in allimtu ayya laylatin laylatul qadr suma xamee ban guddi mooy guddig laylatul qadr ma aqulu fiha lan laay wax ci guddi googu. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko quuli waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahumma yow yàlla innaka wér na ne yow afuwun yaay jéggale tuhibbul afwa te danga bëgg jéggale fa'fu anna yal nang ma jéggal. sunu yaay Aïsa radiyallahu anha dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dooma xamal suma xamee laylatul qadar lan laa ci ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dangay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu annay. kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi mu daal di koy dénk ki nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci nit ñi muy suñu yaay Khadija te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon ki gënoon ci nit ñi muy ñaan boo xam ne làmboo na lépp lu doomu aadama di soxlawoo làmboo na ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaye ko biir moom suñu yaay Aïsa muy laaye biir bu mot sëkk. moo tax mu fëggal ko buntu baal te nag yàlla su la jàppalee dimbali la baal la amatoo dara looy deseete ci àdduna te yàlla dafa bëgg di jéggal ay jaamam. moo tax ñaan gi mbooleem luy yiwu àdduna ak àllaaxira dajale na ko. yàlla su la jéggalee yàlla su la jàmmalee jéggal la desite woo dara. su la jàmmalee ci sa njaboot jàmmal la ci sa wérgu yaram jàmmal la fii ci àdduna jàmmal la yawmal qiyaam te jéggal la loolu dara féetewu ko kaw. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu yaay Aysa dangay wax yow yàlla yow miy bale
te bëgg baal lool say jaam ay waay yàlla nag ñu jéggal kon def mel ni te loolu moo nekkoon bind bi haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi